boo buggee jiite nit ñi il faut ngay xam secteur bu ne nga am loo ci xam même boo ko peegul à 100%. bari na ñu fi nekk ñoo xam ne màggandoo nañ ci dëkk bi foo nañ ci dëkk bi tey ma ne li ma ne ñoom ñu leen li ñu ne te ñu ngi continuer di ànd. Toumani Aris boobu mu tudd léegi nga xam ne moo jiite taximaan yi sama rakk la maa ko yor HLM ne ma te dañuy toog di waxtaan. kon su ma maîtriser wul secteur bu nekk it bu nekk am na lu ma ci xam waaye suñu toogee wax dina am lu ciy génn loo xam dina ndollent lay doon ci ñun noone nag lay amee ñu nit suñ leen waxee li nga xam ne mooy mairie bi parce que léeg-léeg mun ngeen ko bañ a xam receveur wax na leeral na yenn yi waaye dafa wax en tant que fonctionnaire waxu fonctionnaire la wax fonctionnaire du moom mooy jël décision waaye décision bu ñu xas a jël da koy appliquer loolu tax man réunion yi am solo parce que bëgguma doon maire boo xam ne day làqatu ci gannaaw fonctionnaire yi nga xam ne dañuy exécuter kese lu fi mënti am rek responsabilité politique bi responsabilité mairie bi la conseil municipal bi bureau municipal bi ak maire bi nga xam ne mooy man moom day rafetal wax ji daan léeg-léeg sax ñu ne maire la maire yéegul déedéet lu am rek sama responsabilité da ciy nekk moo tax ci ni ñuy liggéeyee chaque fois su naree def dara léeg-léeg ñu bañ maa yégal parce que dañ naan li ma samay activité bëri na bëriwaay boo xam ne mais léeg-léeg mu woo ma wax ma ne ko defal parce que noonu la war a demee tax bu coow di am it moom day yem ci justification technique ni techniquement lii la teg si wax moom laa def mais su waree am justification politique nag ñun ñii nga xam ne ñun la ñu fal ñun ñoo war a taxaw wax ak nit ñi kon suñu lu am rek suñu responsabilité la moom exécutant la muy exécutant boo xam ne nag mi ngi def liggéeyam ni mu ko war a defee ndax ñu ngi waxtaan ak yeneen maire ak yeneen maire ak yeneen maire ñu ci bëri ñu ngi jooytu ci ki ñu bokkal liggéey bi foofu te mu toogal fa trésor war a jàppale mairie bi ñu ci bëri ñu ngi jooytu ni des na ci suba rek balaa may ñëw benn maire dëkk bu mag laa doon waxtaanal mooy wax lu mel noonu mais balaa may sori ci wax ji dina am ñaar wala ñett yu ma leeral bu ci njëkk mooy man dama respecté droit wu kenn ku nekk droit boo xam ne yoon a ko jox moo xam constitution la moo xam loi kon sénégalais bu dem ba jàpp ni am na lu ko neexul mu ne loolu damay génn wane sama naqar ba ñëpp xam ni am na lu ma neexul même su dee loolu mu war a def ci man la jëm dama ko koy nangul parce que loolu mooy démocratie man nekkoon naa syndicaliste di taxaw di revendiquer di takk brassard rouge di grève foofu laa doore kon xam naa lan mooy manifestation ak wane ni lii d'accorduma ci moo tax loolu duma mës a booleeg nit ku nekk nag ni ko baaji waxee sànq lay yoon mooy boo demee boo war a def nga jaarale ko fi nga ko war a jaarale waaye boo amul it genewu ma mais ay nit suñu séqee nga ne man ak receveur mi ak recteur mi dañoo am lu ñu séq ànduma ci xanaa balaa ngay génn di yooxu ci biti di nga njëkk a wax ak recteur ne ko ah léeg-léeg ba xool moo lu mu lay wax ak lu muy def léeg-léeg nag mbir mi ñun ñëpp xam nañ ni lu bari politique moo ciy laxasu rek loolu yëngaluñu man dama wax bi ma toogee ci mairie bi nii liggéeyu mairie bi xajaluma ci politique xawma kan moo bokk ban parti politique ça ne m'intéresse pas
ba ci agent yi liggéey ci mairie bi ñu bari dañ jàppoon ni su ma ñëwee dinaa dàq ay agent parce que ñu ngi bokkoon ak diw wala diw wala diw man leen déedéet tant que ñi ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee te mu méngoog li mairie bi soxla amu ci kenn koo xam ne dinaa la def wala ma wax la tant que rek ñi ngi yem seen liggéey bu ñu paree liggéey ba nag ki bokk ICS na dem ICS ki bokk APR na dem APR ki bokk Pastef dem Pastef waaye mairie bi moom Ziguinchor yëpp la fi nekkal xawma ci kan moo bokk ban parti politique te li ñuy liggéey bu ci yàlla defee barke ñépp lay njëriñ mënuñu seppi bu ñu fi defoon ay poste santé def fi ay place publique def fi ay defaraat def tali yu baax et cetera est-ce que dañ naan militant diw rek mooy daw ci tali yi wala militant diw rek mooy dugg ci poste de santé bi déedéet loolu bokk na liy tardeel suñu réew yi mooy ci kaw ba ci suuf nag mooy lépp dañ koy jël def ko politique waaye politique bu jotee ñun ñëpp xam nañ ku nekk nooy tojee sa bopp janax fan ngay defee sa politique nan ngay jaare ba convaincre Sénégal yi loolu xam nga ko waaye liggéey bu jotee nañu bàyyi politique ñu liggéey ngir réew mi kese ngir dëkk bi kese moo tax yooyu noonu man parce que man ñëwuma Ziguinchor pour ut ay mandat balaa may nekk candidat fi dama dajale ñépp ci meeting bu mag bi ñu defoon ne leen est-ce que bëgg ngeen ma nekk candidat ñu ne ma waaw man leen dama am samay condition daal di wax samay condition def naa loolu kenn mësul gis candidat buy def loolu candidat kay da nga daan ñëw di wax gaay lu leen neex rek waaye dama fii place Bambeya may leen dama am ay condition parce que su ngeen mënee jiitalit mbir mi du doon tappale dañuy liggéey de defar dëkk bi soxlawuma ci dara nag te lu ma am dinaa ko ci def waaye nag dafa am loo xam ne dañu lu bari ci ñun dañu ko mooñaale lu yàgg ba ñu dem ba jàpp ni loolu ay droit la te léeg-léeg saa yoo ko laalee rek nit ñi commencé wax te dañuy fàtte ni loolu du droit te réew mu def faru rek dafa am fu ñu ko teg ba mu defaru bër ne lu nit di bañ fii bu immigré woon léegi dem France wala Espagne nangu lu raw loolu waaye xanaa ñun waruñoo bëgg suñu bopp waruñoo bëgg suñuy réew gëm ni ñun ñooy defar suñu réew du yàllaay wàcc defar ko du tubaabay jóge fële defar ko moo tax am na ku ko fàttali démb fii ci ñu doon recevoir man fàttewoon naa ko sax mu ne ci campagne bi ngay def sa caravane ba egg fële Baneto ci rond point bi ñu génn da nga wax ni su ngeen ma falee duma leen yërëm su ngeen ma falee jox ma mairie bi duma leen yërëm yéen it bu leen ma yërëm ma ne ko effectivement fàttalu naa bi ñuy def loolu li taxoon ma waxee ko noonu du xoqatal nit ñi wala xëbal nit ñi waaye li ma leen bëggoon wax rek mooy liñ leen woo mooy liggéey bu ñu liggéeyee dinañu gis résultat bi liggéey nag doo ko def tey mu sotti tey meññ tey nga witti tey jaay tey am alal tey loolu mënul ne liggéey da nga koy commencer di ki liggéey ndànk-ndànk di projeter ci avenir bi di am yaakaar ni dina am fu mu yegg dañuy nettali benn góor boo xam ne def naa ay xissa la ci diine dafa nekkoon mag trop benn waaye di fekk ko fi mu toog mu ne ko góor gi looy def fi mu ne ko man daal dama doon waaj a samp garab gi waaye bi ma xoolee sama âge xam ni garab gi balaa muy yegg fi mu yegg bu war a meññ ba ma am ci du ma fi fekk ma xaw a découragé toog fii waa ji ne ko xanaa bëggoo say sët wax ko bëggoo say doom de xanaa bëggoo say sët mu ne ko aha kay mu ne ko kon sampal garab gi ndax boo fekkewul résultat bi sa sët dina ko fekke wala sa doom dina ko fekke donc li ñuy liggéey du loo xam ne dañ koy liggéey jàpp tey mun na sotti kenn ku ne li nga ci bëgg nga am ko France bee dañu ne ñi defar métro France kuy dem France da ngay dugg ci métro mu dugg ci suuf daw ay kilomètres génnee fi nee nañ ñi doon gas pour métro bi amul kenn koo xam ne daanaka yëg nga ci métro bi premier métro bi ñu koy taal muy daw daanaka li ëpp ci ñoom deewoon nañ ba pare te lu ne dañ nañ ko ci kon réew soo ko bëggee tabax da ngay projeté ni foog mu xaw a métti tuuti tey mais am nañu yaakaar ni dina sotti après
waxtaan tam toujours man damay bëgg mu tegu ci ay firnde moo tax bi ñuy njëkk a daje mbokk na li taxoon ma woo commerçant yi mooy sama conseil yu bëri dañ ma woo ne ma commerçant yi ñu ngi ñuy interpeller nee nañ gars yi dañuy ñëw foofu di leen laaj xaalis di def li man leen man nettali yu bëri bëgguma ko bi ngeen ñëwee li ma njëkk a laaj mooy est-ce que dafa am ay agent mairie bi wala ay agent RPM yoo xam ne dañuy ñëw foofu di réclamer xaalis nit ñi bu amee rek nañ ma ko wax te bis bu ma ci jàppee nit bés boobu lay jóge ci mairie bi parce que man mun naa nangu lépp ba mu des lu mbooloo moom ay nit di ko damm seen poos kooku moom mënuma ko supporter am nañ ci ay cas fii tey ci suba rek maa ngi wax avocat bi ne ko il faut ma préparer dara déposer ci procureur parce que loo xam ne ci état civil bi la ñu ne sénégalais yi ñëw leen soo bëggee soxla kayit bi nangam ngay fay kayit bi nangam ngay fay ay nit di organiser ba xool loolu nuñ koy defee ba di jox ay nit kayit te duñu def timbre beeg li ñu war a def xaalis bi ñu jël ko dugal ko seen poos loolu est-ce que xel mun na koo nangu te loolu bokk na ci li yàq réew mi te saa su amee rek ñu ne nañu maslaha ba kañ xaalis boobu la ñuy war a dajale pour defar dëkk bi kon toujours na doon rapport direct te lépp ñu koy teg ci yoon ma wax ni nag li ma gën a jàpp ci wax ji wax nañu lu bari ci lu jëm ci taxi yi li may njëkk a leeral mooy bi ñu fi toogee léegi voté guñu benn taxe def nañ fi defe naa gën saa tuuti léegi juróom-ñetti weer ci juróom-ñetti weer yooyu conseil municipal bi voté gu fi benn taxe kon li ñuy wax yépp ay taxes yu ñu fekkoon fii la équipe municipale bi voté ko ba pare ba jox ko receveur ne ko defal sa liggéey yenn yi bañ ko voté ñu teg ci tuuti mu tombe woon ak Covid bi ñëw ñenn ñi ne woon Covid bi activités yi néeg nii daa conseil municipal ne woon teggi nañ ko ba commune bi Covid bi weesu waaye bi ñu toogee fii ak léegi man maire bi ak sama conseil municipal bi ba bu budget bii ñu bëgg mujjee voté nga xam duñ ko voté léegi def naa maximum 20 jours la yokkuñu ci benn taxe yokkuñu it taxe yi amuñu benn boo xam ne yokk nañ liñ ci war a fay loolu amagul